waxtaan am na ay ndaw ñëw nañ ma gis. Naby Vision. waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo nag waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo waxtaan nañu ci report élection may leen xalaatu leen ko élection bi mënu leen ko laal bañ ma ne il faut ñu non vraiment gars yi ñuy fooyee suñu xel yi quoi franchement protocole Cap Manuel existé wul te bu existé réponse baa ngi nii Ousmane Sonko jox na leen ko leer na nañ ñi si 3 points lañ waxtaanee Ousmane Sonko du kuy dil de Ousmane Sonko bu nekkoon dealer politique konoon yàlla xam na ne élection yi dañ koy reporter parce que Macky Sall waxtaan bi mu sàkku woon loolu moo nekkoon objectif bi pour ñu reporter élection mu nax leen xam nga dafa yàgg nax gars yi mu nax leen reporter élection yi Ousmane Sonko bokku mu andiwaat yeneen pexe toog fi ba décembre loolu la décidé woon Ousmane Sonko ne kon ñett du fi am Ousmane Sonko c'est pas un dealer bàyyi leen seen xel yi ngeen di foyee di ñu jéem a foyee ay protocole Cap Manuel ça n'existe pas Ousmane Sonko c'est pas un dealer Ousmane Sonko discours véridique bii mu am moo tax population bi topp ko bàyyi leen di toog ci plateau yi di jéem a manipuler population bi heureusement ba population bi ñoo leen gën a mature gis nga protocole bu amoon Macky Sall. Naby Vision. li vidéo bi ma leen tegal nii Macky Sall bi mu koy def élection yi yaakaar naa 10 jours xaw ma 15 jours moo si desoon bu fekk na amnistie bi jàll. est-ce que yaa ngi dégg su fekkoonte ni protocole am na Macky Sall du wax waxu mer bii nii wax bii waxu mer la kii koo tegal dil doo waxee nii déglu leen Macky Sall li mu wax fii nii. Actes devant la loi. Moi, j'ai vu des responsables politiques qui ont prôné que le président doit être tué devant le palais et on doit sortir son corps dans la rue comme Samuel Doe. C'est cela qu'on vient d'amnistier pour faire le pardon, la réconciliation et que le pays retrouve la paix. On ne peut pas me faire ce genre de procès. Ça, c'est ce qu'on raconte dans la rue et que on veut me coller à la peau. Si on m'avait suivi, il y aurait eu un processus où tous les acteurs seraient candidats. Sonko serait candidat, Karim Wade serait candidat, ainsi que tous les autres. Mais on a dit le processus, il est engagé, il faut le finir. Donc si nous n'avons pas eu le temps qu'il faut pour faire la campagne, ce n'est pas de ma faute, c'est évident. Box, boo bëggee opposé wu da ngay pare tactiquement, techniquement, intelligemment pare woo man musuma gis nit koo xam ne buy wax day waxee rancune yow deuxième tour ngay xaar doo toog nga xaar suñu sa deuxième tour. Naby Vision. ay jomaay bi mu demee fee benn garabam doon sampak xam nga sama montre bii mën na yow ku la dégg ngay wax loolu xam ne carrément yow mérito woo jël sax chef de quartier bay doon maire wala ngay doon président balaa boobu da ngay ut base politique ba pare Bougane wàcc ñu ngir yàlla ak yonent bi Maman Aïda Mbodj barki alxuraan ko dalaa raw ci aller ak ci retour ci bëgg Sénégal yow ndekete li nga doon wax yëpp bëggoo Sénégal yow sa poosu bopp rek nga doon lijjanti Bougane wàccee sa ngir nga jéem a defar sa xol bii un opposant dafay mën a tenir gis nga yow Idrissa Seck suñu maam Abdoulaye Wade ay ñoom Karim Wade ay Macky Sall yéen vous êtes révolu politique classique ba ngeen doon def moo la fi bàyyi yow kaar bi da la fay ba box kaar bi da la fay ba yow mun yow ku la xool xam ne mënoo politique tibb ngay tànk musoo am parrainage ba nga dee tibb ay tànk ba tey musoo am parrainage yow foo dem fekk nit ñi am problème nga dem fa dem jéem a buruxlu ngir yàlla ak yonent bi xoolal si business bi nga nekk ci business bi nga dem jaayi Dakar xool ndax Dakar bi dina dox ah waay man musuma gis nit ku mel nii nit koo xam ne yow fu la fekk da ngay xaxar rek. Naby Vision. nga jéggal ma mais ndar-ndare nga de daam yi nekk ndar rek nga may jox billaahi wallaahi daam yooyu noonu di kii nii di def nii ñooñu da nga may jox instant bi toll nii xëy na da ngay tabaxu rek te dañ lay jox temps d'antenne bu doy ñu foog ne di nga wax ci pétrole bi wala di nga wax ci économie kese mais il faut nga yokk ci yoo xam te nit ñi dañ lay xeeb bokk su gëmal yàlla chef de quartier mënoo ko fay nekk jéemal doon député sax ñun boo doonoon député sax doo dugg assemblée nationale man dina ma neex man ma xool yow lan ngay apporter yow. man musuma gis nit ku mel nii opposant boo xam ne buy wax da ngay xam ne que carrément kii rancunier la déem ah waay bugg su may njàmm nit ñi instant ci liggéey Sénégal la ñu nekk
mais patriote yi avant loolu patriote yi gars yi ngi liggéey de man de li ma gis ci GPS yi GPS yaa ngi liggéey de billahi wallahi GPS yi maa ngi gis ñu ngi liggéey lu rëy waaye GPS bu Kaolack préparé leen législative yaa ngi ñëw local yaa ngi ñëw te mairie bi nga xam ne moo nekk Kaolack Pastef da ko war a jël. Naby Vision. député Pastef dafa war a génnee biir Kaolack ndax njàqare gi nekk biir Kaolack mën a leer waaye à part ça Bouks may jàmm te nga ne wuti ji leneen demal jaayi Dakar fii baaxatul. sama gars yi siyaar naa leen di la jox seen wàccuwaay kulli ku ne fekk naa la fa nga toog nuyu la di la sawdaab di la siyaar naa leen def Sonko taaleel baa bi ma leen nuyu kenn ku ne maa ngi jox seen wàccuwaay gis nga jëmm ji seen ginnaaw wala sama ginnaaw sax dañuy taareel quoi bu ko man su ma yeewu mënu maa nelaw yàlla xam na ko Sonko mu muy diiranteel mag nag niveau yu bokkul xam-xam bi bokkul diine yu bokkul dara bokkuñ sax si maam Adama ak Awa bokkuñu tus yàlla xam na ko moom nag dafa mun bay wax la dëkkee coow la dëkkee wax yaa ñu ne la saag bi yaa wax li nga naan géej naan sama montre yow ba nga xamee sa montre gën a seer kay bu nga seet teele ba am kër kay kon loo tuddee saag. Naby Vision. Bougane Pël Fuuta la bëgg a jàppee nit ñi quoi benn côté bi quoi Bougane ñi dañu ay Pël Fuuta de ñu doomu dëkk bi lañ fi lañ doo fi lañ yaroo fi lañ màggee yor kayitu dëkk bi yéen ñu ay kayitu suukar de loo baax ñi ñeer ko looy waaj wax xam nañ ko loo bëgg a def xam nañ ko waaw yow bëgg rek ñi mooy loolu ñu dal sa kaw Bougane yow génn ci li ngeen ne da ngay gëm yàlla julit dëgg julit xaqiqatan day gëm yàlla nangu ndogal da woo dem ba sa néeg ndaw neexul ba neexul nag man Bougane war naa gëm yàlla xam ne lii la yàlla dogal yàlla na mu si jaam yi mënoo ci dara sa morom mënu ci dara yàlla mu ko def rek mu muñ dara mais à part jaam duy dund kenn mun ci tus ñaari doomu penenaar yi dañuy àndee kenn mun ci tus. boo ma xoolee man ci suma jëmm montre bi ma takk boo ko yóbboo banque da mën nga cee garanti kër mais sama alal la man maa ko moom man wootewuma souverainisme wootewuma ne nañu yaxanal alalu réew mi. njabootam nañ koy bàyyi xel. Naby Vision. ñi ko jege te am ci moom accès nañ koy bàyyi xel bu baax maanaam di ko sóoraale di xool néegam ndax am na arme buy génn ngeen di ko xool ndax am na pétrole am na essence à tout moment ki mën na def li may bañ a tudd ndax lépp loo fi gis tey ci kaw suuf muy Asie di Europe Amérique ba Afrique bépp xeetu maanaam xaru bu ma fi mës a gis fii la commencé di dund naqar boo xam ne da lay leer ne d'ici 50 ans li ngay dund jeexagul te jéemagul sa jeex te yaa ngi koy dund kon cela veut dire yow à tout moment na la say mbokk di bàyyi xel. xaw ma kan mais doo mosoo doon président sa bopp bi na muroog mayonnaise barki leeru alxuraan man buñ ma tegaloon kaamil ma fëgg ci sama loxo yow doo mosoo toog ci nguur gi yow. man pangole mi bon na Bougane yaa bon barki Seydina Mouhamed bañ gi nga bañ Ousmane Sonko dañ koy xool ci sa kanam sax ak Jomaay di xool sa kanam sax di gis ñu bind ci bañ Bougane yaa bon yaa soxor waaye di nga dee de sa xol bi dina dëkk ci bax di ñor te doo ci mën dara siège boobu ngay jéem a teg bët président doo ko mosoo doon loolu moom bu ñu ma tegaloon kaamil ma fëgg ci sama loxo wallaahi doo mosoo toog doon président yow député sax doo ko doon parce que sa xol bi moo bon maanaam yow dañ lay xool gis sa kanam bi nu muy saxaaree di bon nga naan maire Aïda Mbodj ay mag bu am 80 ans ak yooyu noonu yow kookoo la ëpp expérience moo la ëpp xam-xam moo la gën a jàng moo la gën a correct en tant que jigéen sax moo la gën a ëpp fulla ëpp fayda ñàkk fulla bi nga ñàkk fulla Bougane bay tudd ay saagu jigéen yow nga war a xam ne yow perte nga ñuy waxati nga naan ay Ousmane Sonko Jomaay ba ñu demee Touba Jomaay di samp benn garab dof plus bu ñuy waxatee ak noonu yow dof buñ pentu sa taat nga nakate yow wéroo waaye Bougane yaa bon ay waay Bougane yaa bon yaa soxor barki leeru alxuraan yow dañ lay man su ma lay xool volcan laay gis volcan ci yow sa kanam gi mëxañoo sa kanam gi surux gi mel ni carton bu ñu lem ngay mel ni mburoog bër nii kenn xamul looy ndural ndax bon ak soxor waaye di nga yàgg billaahi di nga yàgg lemu dox leen rek
gis nga nguur gi 50 ans d'opposition ngay am xam nga yow dugg nga say 50 ans bu yaboo nga bind sa testament te saraxe say am li nga am yëpp nga xam ne nguur gi doo ci mos a toog doo mos a doon président Sénégal parce que da nga teel a wane hypocrite bi ne ci yow bañ soxor bon ñun dinañ wax ak koo xamante day saaga yow yaa bon yaa soxor. maa ngi leen di ziar bu baax. Naby Vision. bon xam naa comme tout le monde suivre ñaari plateau de télévision tey Faram Facce ak MNF invité de MNF Cheikh Yérim Seck 7TV Bougane Gueye Dany TFM bon ci forme bi yëpp ak ci fond bi dama bëgg ñu gën taxaw ci bu Bougane parce que moo gën taxaw ci politique bi bon dontale boo taxawalee ñaar yëpp da ngay gis ne dafa am contradiction seen ñaari émission yi xam naa bu ñu noppee ku ci nekk bu dégloo émission moromam da nga doon gis ne lii ku ci nekk maanaam da nga doon critiquer sa morom xam ndax yéen a ngi xam boo xoolee sens bi may waxee moment bi Bougane di wax ne 4 mois la jox li fi ñoom Bougane kii Ousmane Sonko ak Diomaye def nee loolu lu am solo la c'est-à-dire que mënees na leen fi natt ba xam parce que xayma la ba ay cuune lañu. Naby Vision. ak des fois les gros mots yi nga xam ne mu ngi ko utiliser mais loolu amul solo pour ñun ci moment boobu boo laajee Yérim nee na moom diggante bi gàtt na trop pour mu war fi mën def 6 mois ba xam ndax ñii aay nañ wala aayuñ wala boog itam def nañ échec wala déet feneen foo xamante ni mën naa koo nangul Yérim mooy bi ñu ko bëggee dugal ci relation Diomaye ak Sonko c'est-à-dire que comme benn premier ministre boo xam ne dafa tiim ki nga xamante ni moo di président réponse bi mu indi foofu que ne nekkul ab seytaane nekkul ab rambaaj c'est-à-dire que toujours même que émission bu keroog da ngay sentir ne am na beneen bët bu muy wër pour que ñu xoolee ko voilà moom Yérim léegi nag bu dee kaaw Bougane dafa def ay erreurs yu bëree malgré que ton bi nga xamante ni moom lay forcer di ko waxee guerrier lu gi ba di ko yóbbee yenn gros mots yi te Naby Vision. yaakaar naa ne bu dee noonu nga jàpp ne moom ngay sonk loowee pour yegg ci au pouvoir dina xaw a jafe mais dama bëgg ñu suivre ñu déglu extrait bii nii après ñu dellu si. boo ma xoolee man ci suma jëmm montre bi ma takk boo ko yóbboo banque da mën nga cee garanti kër mais sama alal la man maa ko moom man wootewuma souverainisme wootewuma ne nañu yaxanal alalu réew mi. commentaire yi Facebook am ko koy tooñ que ne ko xanaa këru sàkket la mais da nga fàtte ne ci moment boobu en tant que homme politique parce que li tax mënoo ko jaxase ak Cheikh Yérim même discours mooy moom dafa am casquette homme politique boo xamante ni moom la ñëw toogee donte le day defaat erreur de xasaat boppam parce que day politique mais nee na nañ moytu homme politique yi de un mais homme politique nga nekk ci réew nga bokk di jàmbat que ne régime bi fi nekk bi ñu toogee réew mi dafa gën a métti nit ñi amuñ lu ñu lekk amuñu lu ñu naan ba tax na 80 et quelques personnes ñu ngi dugg ci géej gi Naby Vision. parce que seen ay place yàqu na ci moment boobu nga mën a takk yow benn homme politique boo xamante ni aspiré nga pour diriger suñu réew montre boo xamante ni amaana mën na tabaxi kër wala comme ça en même temps ci moment boobu nga ne yow woote woo pour c'est grave ça homme politique woote woo pour ñu wàññi ñu rationaliser li nga xamante ni moo di dépense bi état di dérouler waaye itam woote woo pour que ñu amal ak coppale ko souverainiste woote woo ko xaw na ma jaaxal loolu peut-être li ñuy wax sab xulisaan xanaa lay doon mais jàpp naa ne loolu ku def ci sa xel ne war nga mën a jiite réew wala boog itam am nga yéenewu askan bi ànd ak yow discours boobu waroo am benn période boo xamante ni di nga ko ajouté di ko jëmale ci sa bopp loolu nit daf la ko waroon tuumaal nga bañ ko. Naby Vision. beneen bi xel mu étroit mooy xalaat ci sac bi di ko jëme foofu man xawma première dame. différence bi nga xamante ni am nañ ko ak le président Ousmane Sonko c'est-à-dire que
dafa bëri ay critiques yoo xam ne même bu ko doon def ci régime bi fi nekkoon en place maa ngi xoolaan benn vidéo boo xam ne mu ngi ciy wax ak Thierno Bocoum que ne ko maanaam toujours critique bi ngay def boo koy déglu comme si que vidéo bi maanaam wax bi waxu bu bees la quoi moo tax maa ngi ko dugalaat ci sama passe que ne booy critique da ngay critique ci lu objectif c'est-à-dire que teg ko ci ay faits yoo xamante ni lu concerné politique am la mais pas ngay jéem a dugg ci loo xamante ni intéressé wul Sénégal yi te jàpp naa ne Bougane loolu daf ko arrivé ci ay analyse am yu bëri wala boog tam sortim yu bëri am na benn côté nag dañ ko koy nangul homme politique la peut-être am lu mu bëgg joti mais li ma gis nii daal ci discours am donte la dafa mel ni bëggul a dem élection mais à la kulli àll élection législative moom man personnellement man comme Doudou Coulibaly waxoon ci convoi wu Ousmane Sonko moom laay waxaat ci candidature Bougane élection ci Sénégal fii man du ma seetaanati muy am te Bougane bokku ci surtout que législative dafa mel ni nag ni mu ko apport ni mu ci duggee ni mu ko analyser dafa mel ni moom pareegul ba léegi mu ngi séntuwaale ñàkk am parrainage am mu ngi koy wët laal lay parce que nee na ñii fi nekk gëmul ne dinañ indi soppale ko ci li daan am. Naby Vision. bu ko jaree Pastef ci boppam ñooy porter candidature Bougane ci élection législative waaw ngir def ko candidat waaw jox ko ñoom seen liste waaw ne ko demalal sa bopp ba xam. beneen bi moom ci biir analyse am day jaxase yu bëree bëri nee na dafa pare woon pour jàppale anti système ci élection yii ñu dëgmaloon muy 2024 bi waaw mais première foofu Pam Ngagne waroon na ko def relance laaj ko mais léegi kon 2019 bi muy jàppale ci Idriss Seck lan moo ko doon justifié bu nee 2024 daf leen pare woon jàppale mais dañoo dem ba jub élection mu yëg ni ñu ngi dem jaxasoo ji ak Macky Sall léegi 2019 moom lan moo doon ngàntali kon ba taxoon jàppale woon anti système ndax mu demoon jàppale ci système defoon moom li gën a pur muy 2019 parce que Idriss Seck la jàppale woon te boobu neewoon na avant pur lay jàppale wala Pastef bu Ousmane Sonko léegi ci foofu fi muy taxaw ne la mënuma ànd ak ñoom parce que bokkutuma ak ñoom xeex ndax ñoom dem nañ jaxasoo ak Macky Sall ci moment boobu nga ne yow ngañaay li bokk nga ci parce que sa ay nit laaj nañ la ordre nga jox leen ndigal keneen nañ jëm jàppale ci Pastef. Naby Vision. contradiction boobu yooyu daal man jàpp naa ne daal bon dana baax toujours ñi koy invité di ko defal retour indil ko benn son boo xam ne daf koy am moom fi mu toog retour xam ne li mu wax après day dellusiwaat ci ay noppam xam ne mu bañ ci dellusiwaat di ko weddi wala boog itam mu bañ di wax lu wute ak lam njëkkoon wax. dégg naa manipulation bi muy def ci côté engrais bi jiw bi wala comme ça xam naa nag peut-être ay njuumte am na ci beneen bi lim jàpp mooy lim ay turu dëkk mel ni kuy mayam dédicace yooyu dafa nekkati lu saf nit ñi safatul kenn. en tout cas de ni nga xamee dëkk bi bu la dëkk bi xamee woon noonu kon kenn waxatu ko. ñun ci dëkku kaw gi lañ dëkk yàlla dogal séddaleem jiw ak engrais ñu passé ko fa comme ña fa nekk. gëstu ci it xam ci lu bëree bëri ah man de baykat yi ma gis ñu ngay sant de waaw donte la nag saa benn maam ne woon na ma baykat dëgg mooy dencal boppam jiw waaye ñi nga xamante ni amaana ñu ngi doon xaar engrais di xaar urée di xaar nangam ak sangam ah ñu ngay sant borom bi de waaw nañ leen bañ a dugal ci yenn kii yi nag ba parce que ñoom dafa am guddi yuñ toll suul si suuf di xaar dogalu yàlla. yàlla na ko baaxal te barkeel ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naby Vision. jaa ngeen jëf les gars.